ngeen jëf mbokk internet yi tey nag ñu ngi fii ci Touba di wéyal li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal édition 2026 bi ñu ngi fii ci kër ki nga xamante ni mooy Taf Taf Cargo muy Ousseynou Lo ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. maa ngi leen di nuyu di leen ziar ci màggal gi di leen wax ahlan wa sahlan dal leen jàmm ci Touba muy bésum mbégte di bésu màggal gi Dakar Plus maa ngi leen nuyu Dakar Buzz maa ngi leen nuyu. di leen wax welcome dal leen jàmm. jërëjëf naka ngay waajee màggal gi. màggal gi de comme ni ko sëñ bi waxee rek sant ak cant la ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa di taalibe sëñ Abdou Fatah Fallilou bu màggal gi jotee amuñ lu dul ñëw dagg suñu yitte yëpp ñëw màggal si ci jàmm. mu mel ni que bi màggal gi jub see nekkoo fi woon sax daanaka. waa génnoon naa presque benn 24 heures laa def après ñëwaat ci màggal gi ci ay activité ku sañu la bañ sañu nangu rek. lan moo waral loolu ba li nga xamante ni mooy màggal doo bëgg sax mu fekk la ci àll. waa mais màggal ku ne xam ne buñ na màggal Touba fépp fu waay nekk mën ngaa màggal waaye nag màggalu Touba ak màggal goo xamee outside the country la mënul nekk benn franchement. xam nga daanaka question bi sax ñu bëri dañ naan kenn du ko laaj muy sa diggante ak sëñ Touba. yii loolu doy waar la. loolu pour ñuy expliquer dana xaw a doy waar trop parce que ay taalibe lañ te ay taalibe la ñuy doon te lépp sëñ bi la te luñ ci amit ci sëñ bi la jëmaat waaw bëgguñ dara ñun nañu nekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa beneen biir loo lañ sat ku ne xam na ne loo ak murit yoonu loolu lu gudd la waaye waaw looloo gën a tax waaw. képp ku wax màggal Touba wax wàccaay gi mu nekk loo xamante ni ay pèlerins dañuy ñëw des milliers de pèlerins ñoo ñëw fii ci Touba mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu naat la yéen ak gan yi naka ngeen di def. wàcc lali jox gan ñi tëdd di dab seeni bànneex di leen di liir parce que dana am gan yoo xam ne dañuy mën a wax seen soxla am ñoo xam ne dañuy timide kii yow ki xam ne daa xaw a timide nag yow yaa koy liir pour bernde ko ganale ko nekkul ñëpp mën a wax. mu mel ni que même ki mënul wax sax yéen da ngeen di pare pour berndeel ko. waaw da ngay pare pour berndeel ko parce que nit boo koy jegee di wax ak moom rek bu yàggee nit mot de passe la rek bu faaw nga am une chiffre tapé moom mu yeggale la yes. ñu dugg ci li nga xamante ni mooy Taf Taf Cargo mu nekk entreprise bu mag boo xamante ni Sénégal kenn dootu ko présenté muy Sénégal Chine liggéey bi nu muy demee. Taf Taf Cargo société bu ñu ubbi Chine la muy liggéey boo xam ne képp koo xamee yaa ngi Sénégal jënd bagage moo xam foo am sa fournisseur wala muy amee suñu adresse da ñu koy yónnee rek ñu indi la bagage da ci am yoo xam ne nag borom da koy yàkkamti comme nga am ay mariage wala nga commandé loo xam ne da nga koy yàkkamti mënoo xaar mu jaar conteneur loolu 24 heures lañ la koy indil looloo waral taf-taf gi Sénégal Chine Sénégal. taf-taf bi du nekk lan lay doon comme. daa am fret boo ko déggee 10 jours 12 jours lay def arrive day am express mooy 24 heures waaw conteneur bi mooy 45 jours noonu lay demee waaw. kon lu waaye soxla Chine rek bu jaaree ci Taf Taf Cargo daanaka 24 heures bu dee express la soxla dina ci jot. definitely 24 heures dañ la koy indil. waaw loolu waral Taf Taf Cargo waaw. daanaka diggante démb ak tey ñu ngi gis say vidéo di lëmbee ci réseaux sociaux yi ñu gis ki nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon mu nekk sa nit ñu gis seeni vidéo ngeen def ay témoignages moom aussi mu def ay témoignages yu rafet ci yow seen diggante yee ñaar. Mame Ndiaye day jàmbaar. nekk jigéen juy góorgóorlu. en fait en quelque la ci dëkk bi. ñu bañ ko cof parce que day liggéey ci liggéey la nekk ci voie liggéey la nekk xamoo ko ci leneen. kooku boo jàppalee wala bul fakk sal te en fait Mame Ndiaye bi nga xam ne moo nekk ci écran bi ak Mame Ndiaye bi ngay dajeel nekkul benn Mame Ndiaye bi ngay dajeel taalibe la ku simple la ku baax la ku yëg nit la ku am attention la ci nit waaye loolu jàgg naa voyagé nag ñuy dajee ci avion yi di rombante mais jour bi ñuy rencontré nii toog waxtaan mu ànd ak borom këram fu maa ngi koy nuyu also Baye Fall la ak ñoom Sadex Kumba Dia ñoom ñëpp tim bi yëpp ñi ànd ak moom di liggéey ba guy gi ñëpp maa ngi leen nuyu waaw mais en fait nit kenn du ko jaaj mooy nga di ko juger il fallait que nga dund ak moom benn moment bu ndaw xam
ose diis kii kan la parce que li ma dund ak moom dafa rafet ci diir bu gàtt bu ma dajee ak moom xamante ak moom mu ñu baax ñu nangoo liggéey waaw di leen ñaanal lépp lu ñu man ren bu déwénee ñu kii lu ko ëpp daal yes. boo gisee nit ñi di acharné wu ci kawam lan la lay def en tant que ku xam kan mooy nit ki. waaw mais from beginning da ci am loo xam ne day def nii sa bopp mais boo rencontré nit ñi rek da ngay xam ne dañ koy bëgg di humilier wala quelque chose soit you understand te ku baax la daal ku lu baax laa gis ci moom lu baax lay doxee ku am fulla la ku am caractère la surtout ça jigéen la mais ku am caractère la ku am fulla ak fayda la waaye man loolu tax ma estimer ko ci li muy def ci li muy kii c'est tout. gars yi boo xoolee dëkk ni ngi ni daaw coow li bëri woon na lool daanaka ren tamit mi ngi tàmbali la yan kàddu nga koy dénk en tant que sa jigéen. en tant que sama jigéen coow li muy bëri na mexo ba bu mu am benn mistake nit nag préfet yaa may dégg mais comme dëkk Serigne Touba la màggal si na màggal ci jàmm bernde ci jàmm ñibbi ci jàmm parce que it mi ngi màggal léeg ku ko am def ko to be honest waaye ku ko am def ko ku ko man def ko te màggal gi Serigne Touba gi loo ci def ren bu déwénee nga am plus que ça waaw loolu laa koy conseillé màggal ci jàmm ñibbi ci jàmm lépp lu dëkk bi tere mu ba ko jeex na sax te néewut sax ci lu ñuy tere en fait waaye tur nag moo metti doo am sa privé doo am li nga bëgg dund doo am li nga bëgg a def looloo tax quoi waaw loolu rek laa koy conseillé waaye. mënuñu jàkkaarloo ak yow te duñu wax sa diggante ki nga xamante ni mooy Wally Seck parce que affinité bi ngeen am gis nañ ni que macha allah. waaw mais Wally aussi day koo xam ne ki nga xam ne nii tey am na ñoo xam ne rek fi ñuy gisee ak ni muy demee doon benn Wally moo ñëw battre ko ci scène bu wàccee da koy joxewaat dama ci am lu leer waaye. maanaam boo ñëwee battre ko sur scène boo wàccee. moom li nga koy jox sur scène da koy joxewaat ki nga xam ne boo ko joxee mu joxewaat jox ko du yàq gis-gis yi nag moo bokkul mais li koy laaj ëpp li koy jox moom yes dafa social moo tax bi may def loolu ma dama ko yéene dama ko def ak xol bu sedd guy defuma ko pour showbiz defuma ko pour client pour day bu dee client macha allah aw ma problème mu client yes suñ job mi ngi mouvement normal client yaa ngi ñëw ñu ngi indi seen conteneur ñu ngi indi seen express ñu ngi indi seen lépp ñu ngi koy indi fii waaye loolu la quoi. réew mi mënuñu jàkkaarloo yow te duñu wax ci situation réew mi politique diggante ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye son excellence ak ki nga xamante ni mooy le président de l'Assemblée nationale ex premier ministre Ousmane Sonko gis nga situation yi ñu ngi commencé tendu ci dëkk bi en tant que sénégalais yan kàddu ngay dénkaat réew mi. kàddu yi ma leen dénk muy ñoom ñaar ñoom ñoo ànd def United àndaat di xeex. foofu sénégalais bi moom mooy am mindset xam ne lii moom mooy xam fu muy teg tànkam mais nekkul que ne yow da nga leen di bàyyi ñu leen di diriger beneen bi ma ci yokk tuuti mooy nguur ak jabar kenn du ko bokk bu dee ko xam àdduna tuuti war nga xam ne lii bu déparé nii rek après day am neneen nu muy demee yes loolu rek laa am lu ma ci wax politique bi moom politikaanu ma maa ngi sama liggéey am ok yes. ba tey mënuñu jàkkaarloog yow te duñu wax li nga xamante ni mooy réew mi moo tax ñu dugal ci situation politique parce que politique bi daanaka lëmbe na ñu gis benn vidéo bërki démb viral Ousmane Sonko toog ak sëñ Mountakha vidéo bi génn def bruit vidéo bi nga ko gisee lan mooy sa jàngat ci vidéo bi. waaw sëñ Mountakha moo fi toogal Serigne Touba yaa ngi dégg ku ñëw dalay accueillir ku siyaare si bisu màggal la da ngay ñëw ziar tem ak ku mënti doon mooy li ma la wax rek sànq tur waaw mooy indi lu ñu mel te xam nga ne ku wax Sonko ne tur ku wax Sonko ne public yaa ngi dégg loolu moo waral instant bi mu mën a demee nii mais daal li may xamal mooy ñi nga xam ne nit ñi nga xam ne ñu ngi yor seen conscience tranquille fépp fu ñu ci toll ci àdduna réew bu la ëpp jàmm moo la gën a développé ba ci Chine bii ñu nekk réew bu la ëpp jàmm ëpp la justice moo ci gën a développé parce que tey bu diiru amee am ku jóg yàq li nga yàq mën ngaa toog lu ñu la lebal noo ko yàqee te mu leer ne da nga koy fay réew mu métti lay jur voilà ñoom il faut ñu bàyyi xel loolu parce que bu la nit ñi bëggee yow yaa war di fay coow bu la nit ñi bëggee fu ñu war a jóg yow yaa ko war a arrêté boo ruu génne kenn mu yàq fenn wala dara parce que réew mi tollut fu ñu koy yàqee fu ñu koy defaree la toll voilà
képp ku ci nguur sàkkul boppam yàlla mooy sàkk nguur yaa may dégg njiit sàkkul boppam képp ku ci war a toog rek di nga toog ku ci warut a toog doo toog ñuy toog borom bi bind na ko bu yàgg kon nag dañuy sóoraale xale yi nga xam ne ay moomin lañ ñi nga xam ne bu ñu jógee dañoo am ay ñoo xam ne dañu yaakaar ci ñoom seeni bakkan bañ cee wate wala extra jëru ko non. lan ngay dénkaat gan yi comme ñu ngi ci màggal Touba li nga xamante ni mooy interdiction yi ci yi ñuy bañ ci dëkk bi parce que day baax ñu koy fàttali nit ñi lan nga leen di dolli dénkaat. waa dëkk boo ñëwee fekk nit ñi doxee na nit ñi doxee rek jaar ci parce que tey mënoo ñëw fii dëkk bi Touba bu sell bi nga bàyyi fi benn image boo xam ne ça va pas da ngay ñëw yar daal doomu aadama daal boo yaroo ku yaru yor ku réew réer voilà loolu daal laa leen dénk safoor si daw ndànk comprendre màggal ci jàmm ñibbi ci jàmm waaw loolu daal laa am lu ma leen dénk waaw. sa kàddu gu mujj daanaka waxtu bi dab nañu. waaw sama kàddu gu mujj mooy maa ngi leen di jërëjëfal ci déplacement bi danaa nuyu samay nit nag samay ñoñ ñoo xam ne ko ci mel ni Mohamed communication traditionnelle ak Biso Ketchup ak sama team bi yëpp Malick ñoom naar ñaan family business ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu sama njaati gi bu ne daa am njaati gi man Babacar Touré mooy sama njaati gi mooy sama twins brother I can say twins parce que ñoo màggandoo ànd 20 ans tuddantey doom moo ma gënal milliard moo ma gënal lu mu mën a am sama àdduna moo tax fépp fu mu nekk rek dañ fay fekkante waaw nit da ngay am kilifa am ginnaaw ak noo mënti doon parce que jomaay mais daa am ay conseil yoo xam ne nii balaa jóg ñi naan ko 10 man noonu lay doxee di nuyu sama sœur Assou première dame di nuyu teg fa jeexal nag kot la xam naa ne ñoom danañ understand waaye xam nga ne ko del ñu ko bokk teg fa jeexal dañ faa teg jeexal waaw yow yaay xool rek waaw noo ko déggee neex na waaye di leen kontaane bu baax ci déplacement bi aussi te it awma seen fay parce que bëri na ñu ngeen xam bëri na contact yu ngeen yor ngeen ne xaaral ñu dem déplacé si seet Sénégal sin taf cargo loolu moom I really appreciate kontaan naa ci torop rawatina Mr Malick mii bi ñu xamantee yàggul xam nga gars yu bëri bi ñu xamantee yàggul di nuyu Père Mbaw aussi waaw suñu père ñun ñëpp xam nga di nuyu waa restaurant Biso Ketchup ñëpp ku lim juum xam nga maa leen di kontaane maa ngi leen di bëggee di leen wax peace and love màggal leen ci jàmm ak salaam bu déwénee it aussi site yi fi ngeen bëgg mu yegg yàlla yeggale ko fa site bi nag moom kenn dootu ko laaj Dakar Plus Dakar Buzz ak Africa Press they are all over in the world ñëpp xam nañ ko te ñi nga xam ne ñu ngi topp Sénégal siin taf cargo nañ ci subscribe abonné di seetaan seeni yëpp waaw jërëjëfati